cey sama géer bi maa la tuddee bàmmeelu biir bu doon saa yow ma aale yére dàll wala tubay génn wax ñu dagg sama benn karaw kon instant yi nel nañ ma bu yàgg mais nag ni nga mën a mel xam naa sa juróom-ñaari maam yu baax rey baax muy moo bu yomb te jafe am na ñu bëgg baax mënuñu ko am ñu jéem baax mënuñu ko am ñu jàng baax mokkaluñu ko yow nga judd rek baax dafa naturel si yow doomu yaay olof fa ni lu judd si tàgg bu naaw day jaaxali mbokkam doomu yaay tubay wu rose bi nga toje woon anniversaire aatu ba tubay jooju la bëgg nga àl ma ko rek ma bëlek ak bu di bële bi nga ma jox suba ma toje ak xew bi. Omar Mbaye sama géwal nga bëgguma lenn lu la metti mën naa la aal yëre ak daal la waaye tubay moom duma la ko aal ndax tubay góor ak jigéen duñ ko bokk bu dee danga koy def rek bay boo nga bàyyi ko yow sax dama waxoon duma la abalati yëre ndax heure bu ma la ko abalee booy delloo si doo ko fóot nit su la abalee booy delloo si danga koy fóot ba mu set soo koy delloo si mais loo xam si baadoo la waaye nag dëgg du neex tubaab la jàngal tubaab fu mu jaar bàyyi fa trace wuyu ma comme tubay bi mënul ñëw boo amee dàll yu xonq nga àl ma ko mu tubay bi weex teg ko si jël bëri bëli bi aj ko si kaw lii rek la yow man faaw ma jommal la parce que yow da nga dem jàng maamu tubaab bi man ma ne jàng say maam nga am fa maîtrise ak diplôme man ma ñëw te la tagg nga may taral ci sama géer bi lii la